bima fi ñëkke ñew da ngeen mëna won na del ci ma ñëwaat tay pour xam ba xam fan ngeen tollu ci mbir mi waaw soxna si loolu nga wax deug la ma la waxon nga delu ci wat ah suñu doom nak waxtaan nañu ak mom lama waxit deg na ko ndax mom ci jëm bopam xamal na ma nima papa loluy du man waxna wax ah muna papa dal du man te ibrahima du xalel nak su defon lu mel nonu dana wara am ngor ak fitu suma ko laaje man yi bayam muna papa neexul ba neexul day waye liñu may tumal mako def tayit nak soxna ci ibrahima yel yakku yobu rek ak sikim ci waye barki de mo jay la juddu hmm lima man tek say loxo dal te muy deug te ñu bañ ci del ci wat ci mbir mi du sama dom tay du sama dom ëlëk li gën ci yow nak moy nga jëm lambi fanen dong deug na bu baax li nga wax Ibrahima neena du mom ci lol ngeen meuna sukkandi wax nga deug meunu len ko forcer sax magum jëmmal waye nak
bu fenen su doon fenen rek ma lamb fenen waye fi la motax ma ñu te man mi jur sama doom xamna jikko ibrahima li mu def ni du tax mu ma wacc sama bop ba di leen sukkal ak aramal ak anexa dama ko def nax lu am lu ne yalla fete na doom adama nak mo meuna nax maramu doom adama way yalla kenn mu ko nax tekna lepp ci loxo yalla nax dama gëm yalla li ci kanam rawu defal tekna lepp ci loxo yalla yeen jamm amna luma nakari torop tayji doktor bisa bi mama sede mom nena mo isunu mata bi mama sede seta sama bop li nga tonto ki tay metti na ma torop ni nga doxale du non te man anduma ci li nga wax yow lo bëgg mako lima bëgg nga wax ko yow ibrahima sa dom la dang ka wara wo wax ak mom waye laj ko ben yoon mu ne la du man rek nga and ci ak mom dedet di jaay waye xol and ci ya bu mo fonto di jaay deglu ma rek xale yeppa yam sa dom ak domu keneet ñoo yam ibrahima li ko xale bi takal bu ko deful won du ko ko jiñ mom rek neeku fi di goor ta yow ndiya setna na yow mbir mi ando ci ben yoon way ni nga doxale yeb gis na xol degluma bare nga wax dama ne ibrahim mokum dim la neena du mom lo beug ma forcer ko ko han wala da nga beug ma dangal ko ko ndijay han wor na yalla ne ibrahim bis bu waré ñi dina ko gis degluma rek nax ñi lu na defal nañ ko lu na defal nañ mako teranga bu na defal nañ ko ibrahim ibrahim amul lu muy def anda gore dem togn domi jambour ñu diko wax mu diko wet waye billahi fe ci ko le ku ko def rembe won mu jik la rek dañ la ko jiñ waye defoko da nañ dem ba ci kaba ak cheikh ya bare wax xam nga li am ba def ibrahim dal magum jëmul neena du mom tene du mom waw duma ko ko nangul nak waw ya nga deg bax li la te li am ba am ah da nga bëgg ah man de defuma ko xana ko duma ko nang ya nga deg wax bi gudd gatt li dong la jeex na tak baxna nañu dem ba ca kanam ding ko gis waw te billahi ding ko gis xana ya gis ka yak mom baxna yow mi ndem wa man mi ndem nañ dal man dal defuko man mi bami defumako comme man ma nekkone ci keur ga yaangi deg ñu bëggumako jiñ amuñu buñ ko jiñ nak te na la xamal ben afi musumako wax ken te mënuma jakkalok yaam di ko wax je defu jubul gis nga patron fu mu ma sandi genn da nan wax ak yaay ji pour mo gungé ko suma ko gungé bu né yaay ji day dem sand ga wala day dem fenen ndekati ay hôtel lay dem kanké waw buñ démé hôtel mu duggu ah man duma mëna ñibisi du wax yaam ni ko je hôtel la dem parce que yaay ji fu mu tek je suma ñëw di wax lool man sax la ñu wax damay fenn yaangi deg bu toge hotel ba ay 3h du matin ñu genn ñibisi am té amna faram bo xamni ci kër ga la daan ñëw bu fa ñu 2h du matin mako daan ubil buntu kër gi pour mëna tok fofu légui bu duggé ñu fa la ñuy né ba 3h yenn say sax suma mësa ñëw fi di tardé loolu motax patron nga daan dal sama kaw ba 3h du matin yaangi deg far bi dogu genn ñibbi mo mëna tej buntu bi dogu mëna tëdd nelaw wa légui na umbu na comme man nga dan andal man makoy sutural ñu bëgg ko tek sama kaw wa fekk ni wax ke no la démé man dama waru man billahi patron la la wax ni la démé ni lo xala ko yaram yépp mel ni té bo bëggé sa hôtel bu mu dan dem ñu dem ñu wax gardien bi mara dëncal la am sa preuve mara dëncal man yoy xam nga ci dara dara ale bi de ko ko won ni la mel ni mukk ci
ci ko rati avec ça ligui man est ce que mën na ko wax yaaya ya ñak fayda je yow lan la sa morom yi am ta am loko wuyma yow ya juddo ci gilem namp ci mbam je bo waxe muy xelep xelami beud yar yalu ndek ci dara ya bon fami bi yep ya ci gëna yees je robbu bu rafet ma jël école lu mu ser ser ma fayal la sa étude lo bëgg ma defal la nga xey xey def li yow ya ñak jom ya mo ruslo li fi lay yem nak ndax dina la yeugal len gis nga keur gi mako mom duñu fi nek mukk man duma nek ku bon duma nek ku bon jël say bagas nga jall ci biti waxna la ko duma nek ku bon ci keur gi ha jël say bagas nga abal ma lool rek la lay waxal moy wax ju neex ci nak ñak ku jom taw yow waro dundu sax waru la ndax li mala defal yeb waro nga am jom say bagas na ko jël dem sebiti de nga limala wax ba cheikh lu fi jar li yef lu fi jar li lepp xamuloko xale bu tuti yak bopam mais len mom dina la ko xamal waxna ko mu deg ko sama keur mom du ku bon du fi nek na dem ci all ba keur gi mom dula ko meuna abal mom dula ko meuna abal nakte ya ko jur te ku lak ci ndox nga serlo adina jar ko likoy dal dal nako ba pare ñun ñoko jur ñoko wara defal ñoko wara teye legi boko genné fan la jëm ci mberd mi di taxawal lool duma ko nangu tey duma ko nangu ëlëk man nak meuna nangu nga wax ma lu la neex waye jëmum du genn keur non d'accord d'accord ci la nga wax dedet bo ci d'accord nga and ak mom dem ci biti genn ah dedet genn mom yombewul non digge delo sa xel ci ganna adena xeyul xey soti te keur gi xeyo xey rek am ko di yow kenn duma sey ci keur gi ñaar fukki at ak lu tek ba tay ji nga nan ma genn may genn pour la dañu andone di jog di daan di dugg ak genn ba liñu fi fekk tay fekkun kon nak fi lay tok uuf sama dom naxante ak mom luma ci yalla may ma jël ha ndekete li ngay mixal yep domi jambour di ya ko tek li yaayam di wax gatchi gi nga ma tek nga defene man nga ko def sa bop nga ko def ne wonna la fecci ko leere ku ko def ren ba dewen te gisoko dañ la ko jign yow xam nga ne ibrahima yow wor na yalla jur la beugatumako ci adina toroxal nga ma ruslo nga ma ki nga xamantene bi ndeyam ji yow sax ya ko gënal ay beutam yow la gëna bëgg domam ji mu jur teranga bu nek dugol nako ci sama biir kër gi amul luma defalul ba ci mbum mi ma sol moma ko yonne tay nga di ma def gatché gi defol len ko man nga ko def ndax man gor la dara tu gor moy daw ci sama yaram bi waye li nga leple ni wallahi dinañ la ko fay ta bu boba di nga xamne ndey ju mat ndey la sama yondu nek ci yow ndax man kenn luma toroxal man xoma luy wor ci aduna man kuma lebal ngor ma fay la ngor waye yow xam nga ne gorewo baxo gudi baxo becc def li ngay def ba pare teud fi dafa ne ndam la waye lu way rel ci loxom lay nacc jaxan saw la ci sam nak lay tra Ousmane mo wax la ki lu mo xon doon mu daan
dama ko ngad tay tay na la ana ka me boy yow lo wax me boy da mo wara def ko boy xara sa décor dina ñew parce que bu mene ni boy fess ni ni la ko def tum ki dina mais bima nan denkam ba tek islam sama yara ndaw ah no mel nak manila leg ngad mu daanu lu ci doum daanu rek xam na na ba ngeen tudde boy ngad mu daanu way li doon wax ko deug la mais goor day gaaw oui vraiment wala nak yitt nak la ne boy c'est que la ñoo kéro boy bi nan ay bu doon mom bal bi tak man nak sama bal dafa xëb ah misil ke am xom ba ñul ko tay man prof dafa ma wo xamal ma na ni ma melni munutuma jang ci école dakh na na wa keur ga ge yene ngi tok wa ñi ngi tok buñu xol de buñu xol doom bañu tege ci bañu jaxlé ba paré yow doom xana li xew dang ko xamut télévision yi ñi joxé millions yi ñi joxé ñi sentu ci yow lu ne di sentu diplôme ak teranga ñun doom bañ ci tollo dañu jox suñu ndey teranga ak suñu bajjam nga ñëw na bëgg ñu ko xañ waye sa bop ndax xana xamone ku fi rit ku fi fawé sa tukku ci ngalam di nga rit mutal di nga ritu mutal ndax goor ñu dafuñu te yaay goor ñu dafuñu ku ci foyo sa tukku ci ngalam rek di nga ritu mutal ay tak dom sa kanam gu ñemé bayiko gojjam ni wajje loy seug yow kañ neenu jakk xol te amato lenn nak loy seug ba nga jëlé sa bop foyo sa bop joxé sa bop te ki nga jox sax da ko jarul nak lu fi jor bañ kay macc lu ko fi jar lan mo ko fi jar ba nga yaq sa bop ba ñepp di lambam nak jarato dang ko mbub ci dekk bi nak ñepp ak lay ciow yow li lan la ni sama romi dañu teyé sen bop set kuka jar ñu ñew set len fekk len sen kër nday sen kër bay tak len téral len def li ci wat yow nak yow ko fayé nga sa bop ko fayé sa bop ñu fayé la na la acca mom na dafa xamul sax ñinul fajar doom ñinul fajar ni mu nexé ci xol wa nex ci bajjam nex ci sa nday ji tok doom nga perte ko complètement yow da dara defetu la yow saxa dem na bala yow da doom dara defetu la ki ka ñepp banañ ko ki ñepp banañ ko barki de mbo ndjay do ngul lañ doon jinal fe ki nga xane modi soxna ngam ñu maye ko mu lang bajje ni ñew ki teranga bajje lañu xagn mom lañu soxare la la wax waye gis nga teranga joju soñu ko joxul sama rom joxuñu ko yow nak dañu defon na yaay tek ndax neenan kat taw ci bir keur moy royu kay waye yow hilu do royu kay yow do royu kay de ku roy ci yow def joom noy seug sigep ba nga defé sa wone weng ba paré sa fermé ñe ma wone weng ne jak nak te wax ak ñun doyna nak legui je jogal dugg ci bir wayen li ngeen fi wax yeb deg nako yow ndenu mbé ci yow la ñëkke yow ne nga yow yaay ciat ba ya sañ wax waye numbe jemi bima ko juré ba negeun ci meus nga ko fay fekk poudre wala lit colagne wala ben slip
ne maam joxal sama do jotam deena ba xana xamone aduna gi luy jëf di wax luy ay di ñambat te jiido du dom ju ñuy jëndal slip dom ju bax bay bari bajjam degg ngoko ba tay ki bayam dafa am ki limu am sa xajul ci mo bañ di ko jëndal slip te slip bi du wess jere jëf yow magget ki daggal ngoko mbot wala nga indi rogante ne ma am wala mu febar nga ne ma mala dimbalé li ci ordonnance wala mu duggu école nga ne ma biga ngi ni wala kayé ngi ni musul am yeen xam ngeen li war bayam ci yeen way yeen li len war ci sen dom xamu len ko xam ko tax nak ñu gis ñu metti ñew fi tok wax ko ndax li nga xamne suñu chamagne war nako ci digëntem ak yow ak domam ji mu koy def ba mat sekk ñun nak bu suñu loxon jotone suñu gannaaw lepp luñ ci wara def dañ koy def yalla nak dafa bind te yamale wut waye suñu chamagne lepp am matna sen chamagne lepp am matna limu wara xam xam nako man mi lima wara xam xam nako ndax dir bi ngeen ma wacce ci sen keur chamagne ba legui lima war sama digënté ak yeen mang koy def ba mu mat waccu mako ben yoon te tank ma ngi ci keur gi dama ko fassene def wolof nak neena ken dula may lepp nga jël lepp dañ lay dab te dab bañ lay dab dula neex gis nga fi keur gi ma fi dogal deug lu dama sey ak sen chamagne waye dama am dogal ci bir keur gi wax juma neexul du fi am man nak dama ne si wo mucc sama dom ji santem la tal wergi yaramam ñaanal ko yalla mu jur domam ji ci jam ak salam mucc domam mucc lol lay ñaan dama bëgg ngeen xamne fi adina la de bo tay bu wey jek li ngeen fi wax yeb sen intérêt la njinum fajar tera ngay bajjan waye yeen defon naane fimne ni bu ngeen ñewé da ngeen di bok ak man naxar wi bok ak man gatché gi defal ma defal sama dom waye du ngeen ñew rek di wax waxu am am waxu poukéré waxi adina yeen yeena wut ak ngone ngom mi ma yeureum yeureumu len ma ben yoon waye nak dama bëgg ngeen ne tek rek te xamne jarul yakanti jallo nak lool lañ ci am ñun jinum fajar wowo terangay bajjan gogum mom lañ ci am bu wéy jeex na di bu wéy kat jeex na dara dessatu ci wa baxna jere jeuf juddo mak borom wax ji dal dafa farankulay ba nopp ku yor sa mbeur ba mu mag bala dal kenn yow lay jëk da comme lu neex do mom neex nak baxna gënuma leena xam kër gi ni ngeen defoon bu dugg fi rek bu ngeen joge ngeen def nonu ba jall ngeen nuyul ma seen waat ma tal leneen luddul ay wax wayo jaxle wo yow ndumbe de may wax naan yoonu buntu kër gi gënu ñoo xam yoonu buntu kër gënu ci defati nañ def ki dafa am lu ko jombu di motax muy balbalu ci suñu ko waye bu soba yalla na xamne kër gi suñu tamagne ko mom kër gi sax na da santul jallo mom bu ñuy won yoonu buntu kër gi da faté dem waye kër gi mom da santul jallo man de xamna ci lenn suñu tamagne la bëgg ñu woko bëgg ñew ñu wax ak mom dëkk ben dom rek la am muy yow kon xam nga ne lima la doon wax yeb xol bu tang rek motax makoy wax ndax ñi ngi wax ni nak wexna dom ja waye bañu ko lima la doon wax yeb bëgg lu lu bax la rek li la dal nak xolat na bu baax xam na ne tayuko nak nak du wess tayu xalé nga fi mu toll tu es très jeune am nga sa avenir devant toi ces études yang ni amone nga de très bons résultats kon dama bëgg légui nga gourgourlu sa étude te li boko bayé dina yak sa étude dina compromettre aussi sa avenir té ci spécialiste la jogé ni sax néna à cet âge là
c'est très très risqué pour nga yobou lise nek ci yow. C'est très risqué ndax sa katan atunu grossesse bima waxtane ak mom ba paré néna ma amna ben solution pour ne mana adopter ndax mi ngoy defal ay jeune fille mu dal ñep néna li mën na ko dindi te du am ben problème mën na ko dindi tay le lendemain nga dem jangi kon légui dama bëgg le lendemain demé nga ñew ñu and ci mom mu dindi lako comme ça nga continuer jang sa jang mi lolu moy la bonne solution deng lolu duma ko man lolu mom dis na ci ma trop li ma yenn atanu mako suma ci beugé tek lene koku duma ko man ndax togn yalla ben yoon doyna seuk waye togniat mi ko nak am ci yoon na sa doom mais mom dafa touti torop vraiment dafa xat xala jëkërëm néw fi dafa tukki di ngeen ko top do fi bu baax waye li doon gën dal moy ñu jëgé ci kërëm yalla téré yaay lool duma ko def mukk bu yebbo sax ma dé waye koku gis ko a gis sama boutique mom la yemalal kep koku mom jamais de la vie ko Ibrahim man fa waxe papa waxuma lima waxe sa papa lima wax la mom yeb lolou sama problème yow la wala du yow mom taxatuma def lima bëgg dal moy nga dimbali ma rek jégal na sama doom man lolou nga taxu ñu ah mais nak jégé nonu la xey rek jégé ko légui boko jégé ñu indi le ci yenen problème ah man waxon nako niko mu indi won ma keuy di nga xamni sax dañ nan man la mais ba légui lolou yeb gisuma ci dara man lolu yoy worul dal kon yow fofu nga tol c'est que dama bari ligue nak ma ngi balay patron bi dima so ma ngi dem ci bir dal ok jerejeuf
ni wati wati na fan yele dina xana yow man ñeeme xali bi kuma waxon dina bir dina ma jaaxal ndax xali bi nu mu yaro won nopi han man daf ma bet fu mu leni yaro xana yow ya gis yaru teet di suttu sa waxuma la dara dina ëmb doom bo xamne amul bay xamul ku jur doom ji ibrahima dafa bañ sax han wonañ ko guddu woko becc ak mu bañ te waxuma la len nak waye yaaj ci bopom lang la bëgg dina ko yëgal dëkk bi yëpp nak du bay fenn nak ibrahima mu defé lo dina ñaaw waye waxuma dara yaaj ji ñama na ngeen te doom ji amul bay lool ko ko mësa gi kon mu gëna am fiddi xam nga ni dekk bi kat doom ñu amul baye lañ fi ngënté ah kon de dina ma jaaxal loolu yu won na la jaaxal salaamaleekum maaleekum salaam mo ngi tok ah waay ñi tok nam nañ la sama ma ngi tok duma gennon ma yagu len fi waye fo nekko ma gennon so ba legi yow lañ tok fi di xaar jenn ba dañ fay ñëw dañ ngir waxtaan tay ndax xam nga doom bi ñu ñoko bokku jur té xewam mi nga xamné yalla dimbalé nako ba mu am doom ci jamm yalla nako yalla défal jamm képp kuñu wëra yëgal nak sama gëwul bi tok waxna ko bu kenn dess loolu am ndax suñu dara ndaw bawuma kenn jéna ba olof sa olof ndjay sa dafa né bu ndox touro an bak rek kay dess té la ñun ñu fassiyena bak bi ñu am ko ba paré di fécc nak am ko ba paré nak contant ci lool motax ngënte li bawuñu fenn comme nim la ko waxé ki ndarak dakaru bawu fenn fassena nañ ko nak ngentelu way ngentelu neex ma bëgg nak ñu waxtaan ci sañ sa xalé bi bëgg na ko jënd ndax li xew ci jamono man xamna ta tok bi tam bëgg na ñu waxtaan ci ndax ki lañu fassena jox mu gol yalla jéré sama jéeg ak jamm jéeg ak taranga jéeg ak sutura bës bi dina res bës bi dina neex nak borom bës bi ni mel doom ji amna nday amna bay juddu ko fe la borom akoy sukkur te juddu be sukkur bopam dama wax ni fukki penc ak ñaar yi ci dekk bi bayiwuma kenn raison fukki raison ñaar yi ci biir senegal nak bayiwuma kenn kaw la joge kon dama wax ne bes bi dina ris bes bi dina neex nax borom bes bi ni mel nax jeewa nak jallu jeeri kenn du yow ya tok ci keur gi bo tantu le lang lo lu muñ di jari di nga tantu di nga lang bes bi dina neex dina ris may sen fex su ngeen amé gan rendima su ngeen amul gan ma sabal la jël fi rek laay ba bes rero amul ñaka waxtan rek am mbir mi bu mu amé suñu xol tangon na ndax it dañu xamné doom ji suñu doom la té luko dal rek dal nañ lool rek la won ak mer waye nak jappé wuñu lako nak ndax gis nga liko dal séru dënk la neeg bo ubbi rek mang ci biir waxalé wax li du dara fi nak lañ mëna takko nek ben lepp luñu defoon ci lu ñaaw ak lepp luñu jappanté won ba joté ñu raxas ko ba mu set wéet ci ñu raxas xol yi tapé xol yi suñu xol yi nek ben ñu jublu nak ci xew mi nga xamné ñun ñoko mom fassiyena ko xewal nak ndax ñun bajjan ni bëggu ñu dara lu ndaw té baye mit bëggu lu ndaw té yit xam nañ la ci réew mi lepp luñ la mësa wax ci lo xam lu la nakari la ñu ngi lay jéggul daal lepp daal na set wéet ci daal na melni lu mësul won am man sax dé lima ci gëna neex té tax ma ci gëna sawar moy ñi sottone seen bañ gox bi yépp koñ bi yépp ñi sottone seen bañ fassiyena ré dama bëgg nak ñu délo war seen sot ci seen poste xamna xalé bi amna ay mbokk té nak jéw bu ñu joggi rek ci mu jall kon dina xamné amna ay mbokk ba mu jeex li rek moma li moy lima ci neex moy lima ci intéressé ma bëgg nak ñu lang ko lang dañ ko wara lang fi ci digg koñ bi bu boba ñu indi suñu atamaseur lang rek ba mu neex lang gi dina neex dina ris na xalé bi juddu na ci Dakar la dëkk Cheikh mi ken umpele wul ne gamu fa la yaayam Alhaji Matare bayam dama ne daaji tourul Allah be ji damul jess jañ jogu mo rek kine jañ jogu mo rek goru ami job goru chorni job massa France dama ne teral na ma ci samay nawle mayna mo wurus mayna ma xal su won ma rasul lay dama ne yeen desalu len ma dar dama ne anda ana reer bes bi day neex e way borom bes be ni yallu jeri fokk mu neex na ya mil do lol nu me saf la bawuma ken mugo li rek lay meuna demé ñaari balance rek la mu yow ak di ñaari bajjenu rafet ngay lebar muy lebar dal ci branche bi bi na reng muy ke
rek la waaw waaw dina metti de waaw a jallo jere ndok le banex ana xale bi mamu ci jam ni ci jam alhamdulillah rabbil alamin way yeen da ngeen bal ma ni ngeen fi wax yeb deg na ko waye bokku ma ak yeen xalat nax man sama dom je am dom ñu opéré ko mu teud wërgé ramam la taw su ngeen ñëwon tay ji laaj ma nu mu def nu domam def nax dina jog am du jog ma mën leena tontu way ñu di wax waxi ngentek waxi lang ak yi ken xamul man taluma te len dina len ko xamal duma togn yalla ba pare diko mbeulé amu ci yoon dama wuté ak yeen xalaat nak lol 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 xamna opération bi ka tuteur rek dama xew legi ci xalé legi war kallu ma sala yalla ci jamm rek dof lima bëgg daal ngeen xam moy lang gi mom bu fekke ne jëmi ngeen yaakar pour lang ngeen te ko ci suuf te xamne languma tay languma ëlë dama na siwo mu jog limu li wessu mom la bëgg mu dabbu ci kanamam avenir lang mo guddé lang mo bëcc ñeen baana ñeen ma deggal nga wolo ci gën wala nga yottu fenn fa nga deggal deggal ku doggul fu deggal do yott waxon nañu ko de la ilaha illallah allahu akbar ko neexul ñaar ñi and le bañ neena amu jamm mom du baye kenn ci jamm mom yalla mi deretewul yalla santana et puis surtout aux responsabilités du manager il y a ma bête Ibrahima yow nek yow yeen li ma tedel ci atelier bi yeen ko jël ma dem ba gis ci ngeen ko jaay yeen ma ruslo yeen ma bête sacc yi ngeen ton na la xamal nak tay len lu leer ndik na ñu avertissement du ñaar tay la ñu dama bu ngeen sumé ko tout suite fi ci bureau bi ngeen bay sumé te ngeen gën ci biti sumé len sumé rela wax eh wuy le mu fi eh xol sumé len sumé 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 gën ci biti allez dégage yeen ay sacc ngeen rek ndek lu mo ma sereur wayo ñu ñoo mom yalla defal nako jamm dama bëggoon rek nga dimbalé ma mu déllu waat jàng jogé ñu sét école bo xamné dina fa mëna dem continuer ay études mu jàng nga dimbalé ma ci yaw xale bi bi mu lay jang yow xam nga ne nangul baña luma ko dara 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 lepp luma bëgg su boba ngon defal nako mu sagal nak ba li dal ko tay man ay biram paré na ci waxon na lako newon na la fi sax dina genn kër gi mais tu as insisté ku nek nga dem wax ak mom nit ñi wax bama bayiku mu ne ci kër gi waye ay étude mom bu dé man rek duma ko fay ndax elle m'a déçu elle va continuer à me décevoir na tok ci kër gi man bu dé man rek ay étude kenn duko fay a cheikh adina du ni nit ki du jum ben yon rek nga jappé ko té jé xamna né liko dal du mbon lu metti nak ci doom adam lay dal liko dal neexuma man ken uppuma naxar ci adina waye nak yalla du ñewé ak dogalam rek dang koy nang té nit jomako té té mom li lu yépp daf ko reccu naxar dina ko mu bëgg jangal do lay jël ndox yow ya ma wara jappalé ya ma wara dimbali lo jappon sa xol bi nga bayiko
nga dimbalé ma sama dom ji déllu jang man loolu la bëgg ndox lu yalla bo gis té tanku borom nga ci jom ji ngay wax mom bu néwon ci mom li ko dal tay du ko dal xel nak mom mën ta japp ñaar xelam mi ngi ci lanen bu dé man rek jang du ko def dé paré na ci dama la wax mom fo même pas insister dégg na li nga wax yalla ay bur am yalla yalla ay bur ñak yalla yalla ay bur lima war yépp na ko suma jaralé jaay sama takkay bo mu jéx vidé sama armoire bo mu jéx na ko def fayal sama doom mu jaay nak mom li wess loolu bëgg dal cheikh jé li ko dal dal na ay moromam du benn du ñaar té yaxul la ndar seen adina dañu jang réussir nit ki bo amé jom rek mën nga réussir mën nga dem fu sooy dégé ko am jom djeggulou da man ak sama mak magge te xamne xol nañu xol ba xamne ñun ñi ñoo nekkon ci erreur nek ci erreur nak ñew djeggulou def nana ayo xam sa mbaxu moromit nga wax ko du wañi dara ci sa dara ci jena bu ñu di la xamal ni ñoo juum ndax je mi suñu dom la je ñun amuñu lu ko ëpp ndax mom lañu ñëk gis kon nak moy suñu dom mënuñu ko bañ ñu di la xamal ne luñu defoon rek réccu nañ ko bisuk tay te xamne yit li rek nga bëggoon muy réussitu je gis na ne yit jamono ye ñuy wax yow gisoo dara lu réussitam te tay alhamdullahi rabbil alamin ñu ciy contant trop ndax bu sa mbokk amé lu bax nga bëcc bu amé lu ko metti mu metti la metti bobu mo waraloon rek erreur am waye dañ na bu yoon jeex lu wax su du jeex motax tay ji ma di la jéggul di la balu vraiment ci sama biir xol man ak sama mak xamna na yit bala neex ñëk metti ndax metti te bi fi jaar yeb ci lool rek la bala neex ñëk metti alhamdullahi rabbil alamin biñu yalla omaté won ñu demb won ñu tay ñu ci sant yalla bu baax baax ma di la jéggulu bu baax baax lool rek mo fi ndo jëf gey kontan na saw xrafat ni so ñewul won sax ma ñew ndax dama bëgg nga xamné yeen yene sama mbokk ndax dama baye samay mbokk sey ak sen tiamine kon munuma bëgg sen tiamine ba paré bañ lé dafa fekk né nit ki di nga tollu ay jamono yo xamné yow li ngay bëgg ak li ngay gis du bokk lak la ñeneen ñi gis xamna né jé munu leen ko bañ ndax yeena ko jur manit munuma leena bañ taa bi ngeen fi ñew rek la ngeen ma doon wax la tax sama xol jog bama waxante ak yeen lo xamné waruma leen ko wax sa xéen da fekk ne bobu sama avenir doom rek la visé won nax je liko dalon metti na torop te lu dal ci doom rek metti ndey
sama xol jeex sama beut xonk ma jaxlé bëgguma won dara luddul mu réussir réussir bo mo don ñaan yalla nak diko sabablu ma ngi sant yalla bu bare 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 ba nga xamné tay ji lima bëggon ci sama doom yëp alhamdullah rabbil alamin yalla may namako ma bëgg na nga xamné yeen tay ji li tax mané la bo ñewul won ma ñew semaine prochaine la wara prêté serment wa palais de la justice té su boba bës bobu bëgg na képp ko xamné mbokam nga wala ngay sama mbokk man sama négu nday ak sama négu bay yeen ñi nga xamné yeena bokk ak bayam nday ak bay bëgg na yeen ñëpp ngeen téw ko yeen ñëpp ngeen taxaw nak numbe bës bobu rek la doon xaar bës bobu nak lu ngeen bëggoon dina leen ko defal su bës bobu lu ngeen amul ci man rek ci yeen la muy nag ak gele mak xara fu ngeen joxe rek dina ko dag lu ngeen bëgg suba ba jant suba dina leen ko defal na xamne sama doom réussir na sama ndam la sen ndam la yeen waaw bu boba nak bu bës boba rek ñu jakkar lo rek defante bam saf ci teranga defante ci jamm gewel yek ñeño yek bu kenn dess ku ngeen ñew rek inshallah lu ngeen bëgg sama digënté gi dina ko def waaw nak seug bama seggon dafa yag ma ngi sogu sigi te buma sigge dina na jakk senegal yeb xamne sigina sant yalla mangi wat ci kanamu mbolo mi ne liggey bi ma dugg dina ko doxal ak yoon dina atti deug teyit dina juk banex la joyu ndam la sigil nga te li day wonene rek goor baxna jigen baxna don jigen taxul nga bon bu bëgga bax rek dina bax re def ke papa ban am xamna na toj na la bu baax way lepp lu mëna mëta toj ma la ko jéggal balnal ci ko lu mu tang dem rek bisu tay bi succès tay bi seral nako yalla mo newon li bala nga koy am faw xalit ni succès tay bi nga ma jeppal yebalat nako xalé bi
nga dal xalé yépp nga fa fa lañu yegg nak nañ dem légui yegg ah man kat Jeynaba dama ko romb diko nuyu mu dema sewa Jeynaba dara nekatul ci xolam néna la waxtaan nak mom dara nekatul ci xolam te xam nga né yow mbokk gi ben la ah Jeynaba papaam su nawé ñu na ben la togn nak baal dara nekk ah man dé kon xana nañ dem rek ba xam waye xam nga né ñu man gatché mom may bëgg rek est ce yeeng nga lool xam nga né Jeynaba yey nañ yey nañu waye tay ji xola xol yi lepp lu mu jappone rek même djewo ci meron sax bis bi taxna xolam sedna han waye nañ dem rek ci xew ma fu ñu ni dal liñu war rek mo dem yegg ci reception bi ah kon nañ dem tay day dama ñewoon ngir waxtaan ci ak yow ndax dañuy wax ni beut la koy fat borom duko gis ndax suko don gis wala ak ci momu gem ah dom adam nak yalla da ko bind ci njumte ba tax ah mu ñewo rek jital njegal ak tuup ah li nga xamanteni bi jaaru na fi it ah ma fassiyene ko nangou rek ndax xam nga ci jëmi jamono ah lama ci waxon lepp loolu lama suma dina sante ndax yalla do ko togn ba pare wul beuti ko taxani fet ni ko ma tay faaw nga won sa borom ni ko dey togn na la ah ma jël ci won ak tay rek nak ngir lepp lu fi ñaawon rek ma rafetal ko li am ba am nak dom ji nangu nani mako jur ndax nit deretam ak lepp lu meunti ay rek waru ko bay muy genn recc ay loxom ba tax dal Diallo ah li am ba am dal dom ji sama deret la te nangu nako bis naka tay waw yaay nga mem ma wax daaluma wax sax waye tay wax dafa jot gis nga xale bu rew ak mang muy fo ñoy am kep olaf ñay nak dafa am lu mu wax neena lu soti am borom waye ki may borom ca fasene wu mako bokk kenn ñentel bi moy kersa bul def lo bëgg wax nit rek wax ko yaay nga bal ma ndax tontante mat bokul ci limu jang xana kay dafa fekk ne ku ndobine ray sa mam bo seené lu ñul daw señ bi jaak nga bal ma sax waruma wona wax so fekkon borom kër gi duma wax waye nak gana buki mbar te wax ji yeb sax jemi wax nako nax te luy jik njaaga mom moy njaa mom moy ndey mbindu yow nak li nga wax yeb deg na waye len rek la ci xam gannaaw deme ni ni ah nga lambi fenen lima meun tek sey loxo dal te muy deg te ñu bañ ci del ci wat ci mbir mi du sama dom tay du sama dom euleuk li gën ci yow nak moy nga jëm lambi fanen dong je ne te pardonnerai jamais je ne te pardonnerai jamais jamais de la vie je ne te pardonnerai jamais je ne te pardonnerai jamais de la vie tu ne sais pas Pourquoi moi, je ne sais pas. Mais sans citer, elle aussi. Pourquoi je ne te pardonnerai jamais.
Mesdames, Mademoiselles, bienvenue à cette édition du journal télévisé que nous débutons sur l'actualité nationale qui est dominée aujourd'hui par l'ouverture ce matin à Dakar de la première session de la Cour d'assises. Nous allons tout de suite entrer en immense en direct avec notre reporter Pape Demba Ndiaye depuis le palais de justice. Monsieur Ndiaye, à vous. Voilà, merci Oumou. Nous sommes donc devant le palais de justice où s'ouvre, comme vous l'avez annoncé, la première session de la Cour d'assises. Une douzaine d'affaires sont inscrites au rôle de cette session, dont 3 meurtres, 2 assassinats, 5 infanticides et 2 cas de vol en réunion. Comme vous l'imaginez, il y a beaucoup de monde aujourd'hui au palais, en raison surtout de la première affaire dont la Cour aura à connaître. Oumou. Le premier dossier des assises de cette année porte sur l'affaire de la cité Albouré. Nous nous rappelons qu'en son temps, cette affaire avait suscité beaucoup d'intérêt. Pouvez-vous nous parler des premiers instants de ce procès? Oui, cette affaire, comme vous le rappelez, avait en son temps beaucoup effrayé la chronique. On se rappelle, l'accusé était surpris en plein cambriolage et avait mortellement poignardé un des gardiens et en avait blessé grièvement un autre. Donc, beaucoup de circonstances aggravantes pour cette affaire de la cité Albouré. On se rappelle, l'accusé avait agi en pleine nuit avec effraction, avec utilisation d'armes à feu et d'armes blanches. Au moment où je quittais la salle d'audience pour cette liaison, la cour avait déjà fait son entrée et le greffier était en train de lire la liste des jurés. Donc tout de suite, nous allons retrouver notre caméraman et notre réalisateur qui sont en place pour vous faire vivre en direct les premiers instants de ce procès. Affaire cité Albouré. Le jeudi 4 février 2000, à 2h du matin, l'accusé ici présent s'est introduit après effraction dans la villa numéro 280 de la cité Albouré. Surpris, en plein cambriolage, l'accusé a fait usage à la fois d'armes à feu et d'armes blanches, tuant sur le coup un des deux gardiens et blessant grièvement l'autre. Tels sont donc les faits qui valent à l'accusé d'être ici, présent devant la cour pour répondre des délits de cambriolage, d'usage d'armes et d'homicide volontaire. Accusé, levez-vous. Bay man suma demé mo wax ko sam papa dédé mané ñëwul nga ay sulu du dal su ngeen démé tok fofu ba ay 2h du matin non ngeen suu bi ñëw légui man sa papa suma jogé waxtaan ak mom bu ñu koy def 24 réveillon bi ñu bay ba 31 kenn baña genn ñu fay tok ci bir kër du mo gën non ñu la ko mëna ka suu ko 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 bunu xol de bunu xol dom ba ngi tege ci bangu jaxle ba pare yow dom xana li xew dang ko xamu télévision yi joxe million yi joxe ñu sentu ci yow lu ne di sentu diplôme ak teranga ñun doon bañ ci tollo dañu jox suñu nday teranga ak suñu bajjam nga ñëw na bëgguñu ko xañ waye sa bop ndax xana xamone ku fi rit ku fi fawé sa tukku singalam di nga rit mu teul yalla téré yalla téré
gaay lolou duma ko def mo bu yego sax ma dé waye koku gis ko ak gis ko bu tuddi mom la yemalé kep jamais de la vie duma ko def moko juroy mel bi moy muñ bul am lula naxadi mu ba nga jëm ko fajal sa bop dekk bi dafa am yoon te moy atté mangi wat ci kanam mbolo mi ne liggey bi ma dugg dina ko doxal ak yoon dina atté deug teet dina ju Jangan lupa like, share, dan subscribe.